par rapport ak assemblée nationale ak urgence yi nga xam ne ñun ci xaar li nga xam ne moo nekk les nouvelles autorités gis nga polémique bi am autour de cette amnistie bi nga xam ne kii di Aïssata Tall Sall yëkkatiwaat nga tu as compris voilà man journaliste la voilà man journaliste la tu as compris loolu la ñuy jàngal ici bàyyi ba rek yow avancé Moussa boo bokkee ci ñi rey doomi jàmbur yi ay waaw dag ma laaj wala ma noppi boo bokkee ci ñi rey doomi jàmbur oui bokk ci ñi doon jox des bases légales oui rey googu déglul bu baax bokk ci ñi doon pervertir les faits oui des jeunes sénégalais républicains yu génn di xeex pour la démocratie ñu ne leen tuy bal nga ne rebelle la woon bu bëggoon déstabiliser réew mi ñu ne ko tuy bal déglul oui nga yore justice rôle justice sur les faits oui mais foog nga tiit ci amnistie bu ñu ko lewi ñii di mbel mi lépp kaso lañ jëm muy benn bu ñu rayul Aïssata neen du yomb de may ma ñëw rek bu ñu rayul valider nañ rey wala encouragé nañu rey wala layal nañu rey donc ñooñu ñëpp ak ñi rey ñoo bokk rek mooy li ñuy wax naan na sànq la ñuy topp ñi diwoo diwli oui ñoom la sànq la ñuy di topp biñ ne amnistie bi lever ko du yomb rek la ñu war a lever amnistie bi jàpp leen tëj kaso gis nga ñii li ma bëggoon sax dafa amul ah ñii réew mi heure bi waroon na fekk ñu interdire leen kàddu dans d'autres pays sérieux ñii génnoon naan amnistie bi heure bi ñemewu waaw ma ñëw waaw dictature pour les uns duñ sax am droit à la parole heure bi waroon na leen fekk kaso dañoo rey doomi sénégalais yi valider ñi leen rey armé leen jox leen courage juridique ak politique ñuy abaate ay doomi jàmbur soo kaana keneen ak keneen balu bopp balu ndog di éventrer sénégalais yi comme bétail ñoo leen ko santoon ñu ko doon gis ñooñu waroon nañu rus génn di wax dañ leen tëj kaso c'est des meurtriers gis nga man APR dañ ko waroon tas bu yàgg milice bien sûr laaj ma li tax li tas Pastef est-ce que doon fayantoo man newuma ci ay dóor fenn man damay wax les faits rek li tas Pastef tas na APR groupe armé lañ nervi yi ñu armé anañu ñi ngi jàpp ñoo xam ne seeni nervi lañ ils sont armés loolu tasul parti man li ma leex c'est de xola mën nga bañ a d'accord mën nga d'accord ni c'est radical c'est complètement à droite mais ay fee laa lay wax yeewoo ñu ne la jàpp nañ rakku benn ministre lu ñu fekk ci moom ay armes kan moo ko joxe beneen nervi jeex na lii tas na affaire lii tas na ab man dama lay wax loo xam ni wax ji mën nga bañ a d'accord waaye xoolal làmb daj la mën nga ne nag dafa radical mën nga ne dafa mais làmb daj la doo maanaam doo làmb di làmbantu naan anam temps yi moom luñ tasee parce que temps yi moom dangaa kii non luñ tasee radical kii kay waxuma la dama lay laaj luñ tasee non parce que yëf yi dafay mujj nduróog leen ñii di génn di wax est-ce que nekkul mbaxana bu rouge bu sol ñii di génn di wax gée ala nu mu tudd daana joxal waaw balaa may jox Moustapha pour ñu yëkkati 15e législature bi pour yow yan lan moo nekk urgence pour baal ba ñu installé ko bu ñu ko installé danaa la wax li ma ci xam urgence moom du dara lu dul votum budget bi nit ñi mën a dund tuuti waaye bu ñu ko installé waaw ci composition bi waaw dinaa la wax législature bi rupture la wala du rupture tout à man fait li ma gëm mooy législative rupture lay doon tout à fait Coumba Gadio xam nga yow si kii bi nga bokk nu ngi koy waxee sax moom si waxtaan boobu elle est actionnaire nee na ma bàyyi di lay offensé Coumba Gadio yow doy nga waar kan moo fi offensé Moustapha Mbaye